أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد ومدد أخرى الحضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam di wéy rek ci fàttaliwante bi ñuy def ci téere bi baay bi ñuy wax ruuxul adab dars bi passé mu ngi doon mottali yim la waxoon ne day dolli ngëm waaye itam yi nga xam ne day far bàkkaar bokkoon na ci mu ne ay xeetu zikkar yoo xam ne ñëw na ci yoon wi te la ci gën a kawe mooy salaatul fatixi kon niñ taqoo salaatul fatixi bàyyi dénkaane na ko ci barab yu bari fu mu waxee julli ci yonent bi rek day ci préciser ne ci salaatul fatixi li ma uxliq mu waxoon itam salaatu tasbix day far bàkkaar waxoon nañ ko bi passé salaatu tasbix moom julli formatage la moom boo ko defee yaa ngi mel ni ko juddu bees wa tasbixun ak ngay sàbbaal itam naka noonu ngay settantal alquran moom niñ ko waxee ci dars bi passé mooy wurdul kumali moom daal moom moo dajale ngëneel yëpp Baay waxoon na la ne jàppal sàmmal yooyu ma la jox mu ne ngay julli ñaari rakk yu woyof itam maanaam fu sa njàpp tojee rek nga yeesal te boo yeesalee nga julli ñaari rakk yooyu waaye itam toxal bi ngay toxal ay jéego itam jëm ci jàkka ja dox bi ngay dox jëm ci jàkka ja loolu itam day far bàkkaar mu ne naka noonu ngay lëwal sa njàpp di jàpp lu mat di ombat gumbo itam waaw kooku itam day far bàkkaar naka noonu itam faj xaajo mu ne dolli ko ci yeefakar nit am aajo nga fajal kooku loolu am solo la ak itam ngay seedu duusu géej yi dem taxaw ci géej xam ne ki def lii yàlla rek la ngay xelaat ci màggaay googu mu ne ngay saafuwanteeg mbokk yi loolu yëpp mu ne jàpp ko comme boo doon rëbb ba gis rab bi nga soxla kon foofu la yemoon mu ne taamiru saqsin dundaluk waay ramadan bu dee da nga ne ramadana taamiru saqsin ramadana maanaam dundaluk waay ramadan sawmuhu mu or ko ba tey waaye bu la neexee sax nga ne taamiru saqsin dundaluk waay dundal nit ndax loolu alquran loolu mun na am maana ndax alquran boo delloo ci alquran daf ne katabna fi zaburi anna man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala naasa jamia wa man axyaaha fa ka annama axya naasa jamia yàlla wax loolu ne bindoon nañ ci ñeel bani israila ne képp koo xam ne rey na bakkan ci lu dul mu rey bakkan koo xam ne reyut bakkan nga rey ko ndax ku rey bakkan day yell ñu rey la waaye ku reyut bakkan nga rey ko moo tax mu ne man qatala nafsan bi gayri nafsin nga rey bakkan ci lu dul bakkan maanaam moom reyut bakkan nga rey ko rek noonu wala koy yàq ci suuf mu ne ñooñu ku def loolu mu ne yaa ngi mel ni ku rey nit ñëpp maanaam boo reyee benn nit yàlla mu ngi koy considérer yaa ngi rey nit ñëpp ndax nit ki mooy nit ki rek waaye itam wax nañ ne ku ko dundal nag mu ne yaa ngi mel ni ku dundal humanité kese ndax boo ko dundalee humanité boo dundalee nit humanité nga dundal moo tax itam mun na am maanaa boo dundal nit dundal aswaay loolu itam boole ko ci nga xam ne day far bàkkaar ramadaanu naka noonu itam weeru koor sawmuhu woor ko woor weeru koor itam
bokk na ci nga xam ne day far bàkkaar. wa qaa'imun ak taxaw fiihi ci weeru koor maanaam taxaw bi ngay taxaw di ci julli muy naafila muy qiyaamu leyli taxaw boobu ngay def ci weeru koor itam mu ne yumxaa dana faas dana effacé jurmuhu bàkkaari ki koy def. kon itam dundal ab waay mooy nga moo xam da nga ko jox lu muy dundee wala mu ne woor weeru koor wala nga naafila ci weeru koor loolu yëpp mu ne day far bàkkaar. xajjun naka noonuy aj yonent li mu wax ci xaj nee na xaj bu nangoo da ngay mel ni ko judduwaat bees waaye wax na ne aj gu nangu dara du fayam lu may àjjana. wa umratun ak umra xaj ak umra yëpp yooyu yuy far bàkkaar la. wa sirru sadaqa ak sarax buñ mbootal mu ne ak sarax buñ mbootal sarax boo xam ne danga koo mbootal juróom-ñaar yi nga xam ne yàlla dina leen keral bés boo xamee ne ker amut lu may keram nga bokk na ci koo xam ne dafa saraxe ci ndeyjooram te càmmooñam sax yëgun ne saraxe na. léegi moom la bàyyi di firi fii mu ne wa sirru sadaqa ak mboot ak sarax nga saraxe te mbootal ko min xilli maalin ci way daganu alal. booy saraxe nag doo dem sàcc alal ba pare ñëw ne danga ciy saraxe déedéet alal ji teey ji nga xam ne danga koo fàggu yin bi am te waxoon nañ ne fàggu ni alal yi mooy nga donn ko wala ñu may la ko wala nga fàggu ko nga liggéey ñu fay la ko wala nga leb ta fas yéene fay. bu fekkee da ngaa leb ta fas yéene woo fay day dugg ci buntab sàcc. waaye bu dee alal joo xam ne itam teeyut lewut nga dem sàcc ko ba pare ñëw ne da ngay saraxe loolu moom fontu la rek. moo tax déglul li Baay wax fii mu ne ak sarax buñ mbootal ci alal ju dagan mu ne ni'ma baax na tilka sariqa boobale sàcc. mu ne ndaw sàcc bu baax luy loolu. Oustaz Barham mu ne dafa laaj Baay bi mu déggee xadis jooju ne yàlla ñi muy keral keroog bi nga xamee ne ker amul lu may keram nga mu boole ci koo xam ne dafa saraxe ci ndeyjooram ca càmmoñ mu ne mu xam ne nag ay ndeyjoor ak càmmoñ nekkuñ fi sax bay yëg mu ne daal loolu dina ko laaj Baay bi mu ko laajee Baay mu ne ko waaw loolu lu yomb la mu ne mu ngi mel nii nga ñëwoon ci jaaykat ne ko loo jaayee lii te yow xam nga ne lii sax amaana xam nga prix bi 500 lay jar mu ne la 1000 francs mu ne la 1000 francs wala xamoo sax prix bi waaye mu ne la 1000 francs rek nga fay ko waaw bañ a waxaaleeg moom nga yéene ne loolu mu ci teg maanaam bu doon prix bi 500 la nga xam ne lii 500 lay jar moom mu ne la 1000 francs rek nga fay ko sa yéene nag yow ci sa biir nga yéene ne 500 yi ci des da nga ko koo sarax. waaye loolu la wax ne mu ne ndaw sarax bu baax ni'ma tilka sariqa ndaw sàcc bu baax lii sàcc bi mooy da ngaa sàcc sarax waa ji te moom sax yëgu ko ki nga sarax yi sax yëgu ko loolu la yónnent di jund ci xadis bi ni'ma tilka sariqa baax na boobu la sàcc ndax da ngaa sàcc sarax waa ji te ki nga sarax sax moom yëgu ko. mu ne taalimu sibyatin naka noonu itam jàngal ay ndaw xale jàngale bu mu rek am na yiw waaye nag rawatina ay xale ndax xale ku ko jàngal rek société nga tabax. moo tax mu ne jàngal ay xale loolu itam boole ko ci nga xam ne day far bakkaar. salaatu saffi jullik sàppe maanaam ngay dem ci jàkka ja di julli ca sàppe ba loolu itam Baay mu ne boole ko ci far bakkaar. wa kullu zaaka mboole loolu seen yëpp mu ne wa kullu zaaka loolu le seen yëpp zakaru tudd nañ ko fi suxufi ci téere yi mu ne yim lay wax ni yëpp borom xam-xam yi nag dañ koo tudd ci seeni téere. léegi nag mu ñëw gannaaw bi mu la waxee yi nga xam ne moom ngay def ngir sa gëm yàlla yokk yi nga xam ne moom ngay def ngir mu far say bàkkaar mu wax la nag yi nga mun a war a moytu nag ci jikko yu bon yi. mu ne waxaaka jàppal yii ma lay wax si aafaatin ay gàkk-gàkk la tu xassi yooyu dana wowal xalbaa xol yii nag ma lay wax si gannaaw boo defee yu baax yi yii nag jàppal moytandiku ko ndax yii day wowal sa xol. xubbu riyaasati bëgg ak càng bëgg njiit lu ne rek nga ne yaa ngi cay jiite
bëgg a jiite loolu bàyyi mu ne loolu mooy ashaddu ayban moo gën a tat ci ayib yëpp bëgg njiit la ndax dalay def loo yeneen yëpp bëgg njiit mun na la yóbbu sax ci kañaan ndax di nga dem ba ku la jiite sax nga añaanee ko loolu moo tax mu doon lu garaaw moo tax bàyyi ne waxaaka jàppal afatin ay gàkk-gàkk tu xas yi yooyu dana wowal alqalba xol xubbu riyaasati mu ne bëgg ak càng bëgg njiit ashaddu ayban mooy ayib bi gën a tat ci ayib yi mazxun naka kaf boo xam ne day ànd ak caaxaan day ànd ak fen ndax kaf rek l'islam dàqu ko yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne amzaxu wala aqula illa alxaq man de damay amzaxu wala aqulu illa alxaqa man de damay kaf waaye du ma wax lu dul dëgg damay kaf yonent day kafam mooy lan gis nga Seydina Aliou gis nga boo demee ci chia yi ñu ngi koy dàkkantalee Abu Turaab lu waral loolu mooy ne dafa mos a tëdd nii ci suuf rek doqam bi laal suuf nii mu taq suuf yonent ne ko borom suuf si Abu Turaab yaa Abu Turaab Abu Turaab boobu nga xam ne ñu ngi koy wax Seydina Aliou ci kafu yonent la jógee loolu mooy kafam luy kafu yonent mooy gis nga tey Abu Hurayrata bi nga xam ne moo ëpp lum solo ci hadis turam sax mujj nañ ci werante nii ne Abdullahi la nii ne Abdurahman waaye li waral loolu mooy Abu Hurayrata bi mooy dem Abu Hurayra mooy lan borom muus su ndaw si daf ko gis rek mu téye ak as muus bu ndaw yonent ne ko Abu Hurayratin borom muus su ndaw si mu tur ba dem Abu Hurayra waaw loolu sax la ko ñëpp di wax moom la ko ñëpp di xamee loolu mooy kafu yonent mooy lan mooy waaye ñëw na ne ko sëfal ma mu ne ko danaa la sëfal ibna naaqatin dinaa la sëfal doomu gëlëm waaje ne ko doomu gëlëm boo ma ko sëfalee ci dund loolu lu may jëriñ mu ne ko gëlëm lum rëy rëy doomu gëlëm la loolu mooy kafu yonent bi mooy ab màgget ñëw na ne ko ñaanal ma dugg àjjana mu ne ko màgget du dugg àjjana waa màgget ma di jooy ba ñëw wax ko yonent bi mu ne ko looy jooy mu ne dama la na nga ñaanal ma dugg àjjana nga ne ma àjjana màgget du fa dugg mu ne ko màgget du dugg àjjana ndax kuy dugg àjjana dañ lay defaat xale màgget ma doog a ree kontaan ci loolu kon loolu mooy kaf yonent bi waaye nag kaf boo xam ne da ngay ci mboosoor wala da nga ciy fen wax ci lu dul dëgg loolu moom l'islam dàq na ko comme ni nga xamee ne siiw na ñu ni def li nga xam ne mooy poisson d'avril loolu moom du yëfi jullit ndax fen moom yonent laaj nañ ko sax ne ndax jullit dana njaaloo mu wax ne waaw ndax te bakkanam yooyu yëpp bakkanam mun na not nit ki ba mu def ko ndax jullit dana sàcc yooyu yëpp bakkan mun na ci waaye nag wax na ne kii njaaloo waxtu bi muy njaaloo ba kooku gëmut yàlla kii sàcc waxtu bi muy sàcc gëmut yàlla kii naan sàngara waxtu bi muy naan sàngara gëmut yàlla bàyyi nag mu ne sa ngëm gi nag mooy sa rasul maal mooy sa capital bi nga xam ne moom ngay commercer mu ne dara gënta garaaw nag loo xam ne boo ci nekkee perdre nga sa capital maanaam xam nga ndax bu demee dina delsi kon loolu bàkkaaroo bàkkaar rek lu jara moytu la waaye yónnent biñ ko laajee yooyu yëpp wan na ne bakkani nit ki mun naa not nit ki ba mu def ko waaye nag biñ ne ko ndax jullit dana fen mu ne almuminu laa yakzib déedéet aji gëm moom du fen aji gëm du fen loolu la yónnent wax kon ay poisson d'avril yooyu yëpp boo ci kiyee da ngay dem ba jàpp ne wax yooyu sax garaawut fekk ne yow yaa ngi def lu garaaw kon masxun kaf boo xam ne day ànd ak mboosoor day ànd ak fen loolu lislaam dàq na ko bàyyi mu ne moytu ko bokk na ci nga xam ne day wowal xol wa xiibatun ak jëw naka noonu itam jëw itam day wowal xol yàlla sax nim ko melalee moo gën a yéeme daf ne laa yaxtab ba'dukum ba'dan
ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi fa karihtumuh kenn ci yéen bum jëw ñenn ci yéen buñ jëw ñenn ñi ndax bëgg ngeen seen mbokk ngay lekk yàppam fekk mu ngi dee mu ne ankeñ sib ngeen loolu kañ kenn bëggu ko ku ne sib na loolu mu ne nag booy jëw mu ngi mel ni yaa ngi lekk sa yàpp yaa ngi mel ni kuy lekk sa yàpp mbokk jëw nag mooy ngay wax nit ki loo xam ne bu ko déggee du ko neex te fekk loolu dëgg la sax waaye bu ko déggee du ko neex nga koy wax ci gannaawam loolu jëw nga am na sax baay am na fu muy wax ne wax nit ki lu ko naqari rek jëw la kon daal yooyu yëpp lu jara moytu la waaye bu fekkee nag yow li ngay wax nag far du dëgg sax loolu moo gën a garaaw jëw boobu moom da nga ko sosal kon kaf boo xam ne day am mboosóor ak jëw jullit da ko war a moytu jëli susu ak toogaale ku bon ndax koo toogaale rek dana la wàll toogaale ku bon yonent nga ko melal mu ngi mel nii ngay toogaale koo xam ne day lakk këriñ maanaam ñerment yi bu naawee mun na lakk sa yére yi toogaale ku baax mu melal ko ni mel ni jaaykati parfum boo jëndut ci parfum bi jaayu la ci itam bu boobaa mun nga ci xeeñee xet gu neex waaye koo xam ne day lakk nii këriñ kooku boo ko jegee mun na la taqal ci këriñ gi wala sax mu lakk sa yére yi ànd ak ku bon nag noonu la mel koo àndal rek dana la wàll mu ne fuxshun ak ñaaw làmmeñ wax ju bon bëgg wax ju bon te loolu ci ay kaf rek lañ koy tàmbalee ba mujj sax mu sax ci yow wax ju bon saaga yooyu yëpp da ciy dugg waaw fuxshun mun na sax firi saaga fuxshun wax ju bon làmmeñ bu ñaaw yooyu yëpp day dugg ci fuxsh kon yooyu yëpp ñu moytandiku yonent yàlla Isa alayhi salaam mbaam xuux rek moo ko romb mu ne ko rombal ci jàmm ñu ne ko mbaam xuux bi ngay jaanal jàmm mu ne dama bañ a tàmmal sama làmmiñ wax ju ñaaw wax ju bon kon wax ju bon wax ju ñaaw wax ju ñàkk kersa yooyu yëpp day wowal xol namimatun rambaaj day wowal xol rambaaj mooy lan ñaar ñu juboo nga ñëw di wax ci seen diggante ngir di ko yàq ba yàq diggante boobu kon loolu mooy rambaaj du nag mbir mu simple ndax lu garaaw la ndax di tax mu garaaw yonent daf ne iyaakum daf ne fasaadu zaati baynikum yal xaaliqatu mu ne yàquk seen diggante ñaari jullit yu yàqoo mu ne loolu mooy watkat bi mu ne laa aqulu taxliqu sha'ra innama taxliqu diina mu ne waxuma ne kawar lay wadde waaye diine ci boppam maanaam yàqoo ay jullit yu yàqoo meroo loolu mun nañ ci dem sax ba seen diine ñu ñàkkee ko ci kon loolu lu yéeme la ki nga xam ne nag mooy dox ci diggante bi muy rambaaj ñaar ñu juboo mu fexe bañ yàqoo kooku moom loolu mooy rambaaj kooku moom mbiram lu yéeme la kooku moom mbiram moo gën a yéeme rambaaj waaw bàyyi sax ci tafsiram bi dégg nga mu naan foo fekk rambaaj rek buy wàcce doomu xaraam la doomu xaraam nag mooy koo xam ne judduwut ci maanaam ay waajuram dañ ne ci sëy ba pare am ko ci ludut sëy amee ko ci keneen koo xam ne du ci sëy bi lañ ko amee loolu mooy doomu xaraam waaye mu ne foo fekk rambaaj rek doomu xaraam la kon rambaaj du lu simple yàlla nañu si yàlla musal wa nafsu suu bakkan bu bon bakkan moom cosaanam waxoon nañ la ne mooy digle lu bon nga bàyyi ko ci xaal boobu nag di ko topp def ko muy sa yàlla bu boobaa loolu lu yéeme la luy wowal xol la bakkan bu bon kaza naka noonu hawa nafsi bànneexu bakkan fala tatabi bu ko topp bul topp sa bànneexu bakkan moom foo ko toppee rek dina la sànk te Baay nee na xam leen ne ku nekk bakkanam na xam ne day yàlla lu ci kawam rek
ndax toppe yàllaa ko moom boo bàyyee yàlla topp bakkan bi rek bu boobaa bakkan bi nga def muy yàlla te ku topp bakkanam même bu fekkee ne am na xam-xam sax am na xam-xam du tere mu réer afa raayta man ittaxada ilaahu hawaahu adallahu llahu ala ilmin mu ne ndax gisoo koo xam ne dafa jël bànneexu bakkanam def ko muy yàllaam mu ne yàlla réeral ko ci kaw xam-xam yàlla réeral ko ci kaw xam-xam kon am xam-xam bu fekkee ne ndax xam-xam ak njub xam-xam mun na la dimbale ci njub waaye xam-xam rek taxul nga jub moo tax mu ne bul topp sa bànneexu bakkan wa fi duna zhad mu ne wazhad na nga dëddu fi dunya ci àdduna bila tatabu'i ci lu du topp ko àdduna itam na nga ko dëddu na nga dëddu àdduna dëddu àdduna nag mooy won ko gannaaw rek bañ koo topp ci ay woram ak i neex-neexam maanaam nga jublu yàlla rek bañ a jublu àdduna loolu mooy dëddu àdduna moo tax kon xam naa dañ koy yemale foofu ndax am na ñu signalé ne dars yi day xaw a gudd te wax niñ dëgg ndax boo seetloo dars yu njëkk ya maa ngi ko doon emale rek ci 20 minutes waaye biñ tàmbalee bi xaw ma sax lu ma yóbbu ma koy yóbbu ba ci 30 minutes wala lu ko jege waaye kon ñu emale ko foofu kon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin